alliance boobu laa doon wax naan son excellence président Macky Sall président sortant bii moo fa dugal Sénégal avant muy wàcc Macky Sall ces derniers moments dafa commencé woon am problème ak France da ko commencé woon di mere di ko jéppi parce que dafa commencé woon jël Sénégal di ko génnee ci monde occidental di ko yóbbu ci vers l' alliance patriotique mondiale looloo taxoon Macky Sall demoon ci conférence Durban bi amoon août 2023 pour jéem a xool naka lay inscrire Sénégal biir BRICS monnaie boobu di waaj a génn bi spécimen yi ñu jot a génne drapeau Sénégal yi ngi ci biir lu ko fa dugal moo tax ma ni gardez bien Cheikh Diba parce que link la entre Macky Sall ak Sonko Diomaye Sénégal du yàqu te duñ ko yàq il y a 2 mois ci ginnaaw ma naan je pense pas que Macky Sall dinañ ko atte di ko yóbbu tribunal gardons bien Cheikh Diba. mais su fekkee fekkee gëw ma ni Macky Sall du dem tribunal kenn du ko atte. mais su fekkee Cheikh Diba link la ba tey kon loolu dafa mel da ngay confirmer li nga xamante ni moom moo di accord bi ñu doon wax entre Macky Sall ak l' actuel régime. et que loolu peut-être dafa bokk ci ponk yi ñu waxtaanee. le protocole de Cap Manuel. oui wóoruguma su ma wóoree dinaa ñëw fi wax ko mais ce que je peux retenir mooy Macky Sall dernière instance ami a fait de telle sorte que Sénégal jugee ci entre les des chaînes yi mu ko dugaloon di ko yóbbu vers la libération cette libération là sera continuée par Ousmane Sonko Diomaye. kon Macky àndul woon ci note googu. Macky ci Amadou Ba la àndul woon Macky Amadou Ba la àndul woon loolu politique la nit ñi xoola moment comment on peut dire que ni Macky kan du woon ci APR si élection yi APR le candidat de l'APR ki moom APR ci boppam farul woon APR comme noonu la àdduna bi doxee rek gis nga boo nangoo xel bu nangoo ni. pourquoi parce que Amadou Ba moom dafa c'est-à-dire dafa àndoon ci li nga xamante ni moom mooy Amadou Ba c'était la continuité de l'Occident. Macky à sa fin c'était la rupture. ba ci monnaie boobu ngay wax ni BRICS. waaw Amadou Ba tey ji bu nekkoon président. mun nañu doon Amadou Ba day versé waat ci les accords de Bretton Woods. day dellu ci FMI ak Banque mondiale. te Macky commencé woon na génnee loxoy Sénégal plus privilège or ak pétrole bi mu am pour yóbbu ko ci monde libre bi nga xamante ne mooy BRICS bi muy porté. te ñoom la Sonko Diomaye di continuer. moo tax ma ni réeroo amul. gis nga booy Arona Mor Ndaje asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare sama gars yi di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di like vidéo yi gars yi kii mooy Arona ñenn ñi di ko woowee Mor Ndaje parce que nee nañ moom moo xam lépp moom moo peeg géeju xam-xam yëpp gars yi Arona nag wax dëgg yàlla respecté nañ la trop mais nag amuñu sa complexe de waaw complexe moom dañ na si ñun depuis jamonoy Senghor xam nga Senghor moo tax sénégalais yu bari amoon complexe ndaxte moom mooy xam nga français boo jàkkaarloo koo xam ne nasaraan la nga koy làkk ay français yoo xam ne français yi sax jubul moom loolu intéressé wu ko léegi intéressé mooy na fexe ba nga xam li nga bëgg a wax mais ñun nag fii da ngay làkk benn phrase boo xam ne da nga ciy def ay faute ñu di la reetaan ñi nekk di la corriger affaire yooyu loolu amul chance loolu complexe la Senghor moo ko defoon ci sénégalais yi léegi nag président Ousmane Sonko dafa ñëw génnee loolu ci sénégalais yi ba mu set wicc moo tax ma di la wax ne la Arona ñun amuñu sa complexe vraiment parce que li ngay wax nii man yi nga daan wax yëpp garaawul mais lii moom ànduma si quoi parce que bu fekkee tey da nga bëgg a taxaw nga bëgg a ragg Macky Sall ba mu set wi ci ak njomba yim fi def yëpp ak ñaawteef yim fi ba def yëpp nga bëgg a taxaw tey nga ne ñu Macky Sall ces derniers moments mu ngi woon ci yoonu libérer Sénégal Macky Sall mi nga xam ne lu Sénégal dugg tey moo ko si dugal tey nga bëgg a taxaw di ñu raggal Macky Sall moom li ci gën a doy waar nag nga bëgg a taqal Amadou Ba seetal Macky te Macky mooy am mooy Macky nga bëgg a taxaw tey nga ne ñu moom bu fi toogoon dafay continuer ci li nga xam ne moom la occidentaux yi bëgg te Macky Sall ci ces derniers moments dafa nekkoon ci yoonu libérer Sénégal saa nga baal ma mais d'accord ma de waaw Macky Sall moom wax dëgg yàlla waxal ko lu baax ci réew mii daa yombul nag mënut a nekk parce que xoolal bu baax affaire yi ni mu demee yow xanaa rapport Cour des comptes yi bërki démb yi génn nii liiroo ko nga gis Macky Sall njombe yim ci def yëpp kooku nga bëgg a taxaw tey nga ne ñu dafa nekkoon ci yoonu xaw ma maax nga la ma si gën a metti nag nga koy tëkkale ñoom Sonko naan ñoom Sonko dañoo ñëw continuité affaire yooyu ay réeroo wuñu Sonko président Diomaye réeroo wuñu ak Macky Sall quoi yow tamit nag booy nag yii moom doxul moom wax dëgg yàlla comme gars yi nee nañ yow da ngaa bëri xam-xam nee nañ macha allah yow borom xam-xam nga yow nice quoi continuer rek waxtaanee sa xam-xam amul problème
amuñu ak yow benn problème mais dugal Macky Sall dugal ci sama bopp bii ne ma Macky Sall ku baax la woon loolu laa mënut a dégg Macky Sall c'est un nembe. garaawul quoi jaru may wax mais Macky Sall sal gamin la Macky Sall kulu naa la kooku mooy papay kulu naay tey mooy xam nga kulu naa dañuy rey nit nga jàpp leen ñu ne ñoom même duñ génnoon liñ defoon dañ koy defaat Macky Sall boo ko indiwaatoon ci réew mi lim defoon mu defaat lu ko raw sàcc geeg mboxam geeg ray geeg tëj gi da koy dafay parce que moom kulu naa la moom Macky kulu naa la loolu la xam moom loolu mooy dundal xolam mooy sàcc ray tëj léegi nag yow kooku nga bëgg a taxaw tey nga ne ñu ay continuité la moom Sonko ak Diomaye réeroo wuñu dafa nekkoon ci yoonu di garaawal affaire bi nag booy yow tamit nag dëgg yàlla nag grand sax laa lay wax xam naa ne sama grand nga mais nga baal ma nag mais excuse-moi mais vraiment tamit nag amuñu sa complexe comme bu ba egg fii di dugal suñu bopp yi comme quoi que Macky Sall dafa commencé woon jël yoon bu baax bi ci dernier moment mi fan la ko jëlee yow Macky Sall problème bi mu am ak am nekkul problème mu Sénégal mais seen problème la ñoom problème personnel ndax am dafa wor Macky ci ay kàddu maanaam li ñu tënkoon avant mu koy tànn comme candidat ak bi ñu defee ba ci biir tànk bukki yi nga xam ne moom la am doon commencé dox xam nga Macky xool bi daa bon du nit ku baax léegi dafa siisu nag ne ko comme yow danga may jéem a def yi di xaaral ma xëpp ci suuf cere ji suuf maanaam jël nguur gi jébbal ko ay ennemis sax moo ko gënaloon mu jébbal ko am parce que ennemis yooyu mu jàppee woon ay ennemis moom xam na ne moom ma leen jàppee ay ennemis mais ñoom jàppewuñ ko ay ennemis en plus ñooñu jàppaluñ ko dara moom nag xam na ne am mi bis bu jotee ci réew mi parce que am dafa commencé woon di jël ñi gën a jege ci Macky Sall boo leen xoolee après gis ngeen partem bi rakku Macky Sall bu mu bokkal ndey ak baay bàyyi na APR dem ci am xam nga ne loolu rek preuve la ay ñoom Lat Diop maanaam ponkali Macky Sall yi moom la am commencé woon a récupérer lii moo naqari woon Macky Sall mu siisu xëpp ci suuf si cere ji suuf léegi nag bu ñu gëmloo ne ñu Macky Sall problème am mooy dafa bëggoon a sauver Sénégal te xam na ne am bu jotee ci réew mi Sénégal day gën a suux léegi mu xëpp ci non booy d'accord booy arrête waaye arrête waaye booy kii booy Arona yow maa naa la booy sax continuer sa kii gis naa la ngay wax si ñoom Poutine dégg naa nga ne jabaru Macron bi góor la dégg naa nga ne jabaru kii waaye nu mu koy fàtteeti mooy Barack Obama dégg naa nga ne jabaram tamit góor la woon yooyu yëpp man amul problème man yu parce que man yooyu moom garaawul man loolu leeruma mais li ma leer ba leer moom mooy li nga wax ci Macky Sall nii bëgg ko def nit ku baax loolu moom du dëgg moom. astafurlah. maa ngi jégalu nag mais loolu amul non amul Macky Sall du nit ku baax non Macky di embe Macky Sall di doomu Macky Sall moo gën a maa ngi ñaan rek xaw ma kañ ngeen may benn jour rek may wax Macky Sall li ma ko bëgg a wax Macky ala baax na garaawul bi laay ay kilifa dañ may seetaan te gis nga am na si kilifa yi may seetaan am na si ñoo xam ne su ma saagoon Macky nii bi laay dañ may woon ne ma bul saagaati quoi parce que yow kenn xamee wu la lii yow continuer si li nga nekkoon rek xam nga yooyu noonu après damay ruus quoi dama naan su ma yëgoon du ma saaga léegi mieux vaut que ma teel a bañ a saaga ndax kenn xamee wu ma saaga mais Macky moom waay ala baax na daal Macky bu kenn taxaw sama kanam di ma gëmloo ne nit ku baax la Macky mi nga bëgg a wax ne tamit nag dégg naa la ci sa biir wax booy dégg naa la nga naan gëmoo ne Macky Sall dinañ ko jël di ko juger di ko ñëw di ko taaj di ko atte yow nu mu tuddati kii Macky Sall atte wu fi benn président xaw ma nu mu tuddati waaye te président boobu te mu gaañu léegi waaye fàtte naa tur bi sax waaye defal leen ma ko si commentaire yow Macky Sall lan mooy tere ba duñ ko jëli Maroc ñëw atte ko lu tax ak ni mu fi def yëpp Macky Sall ray fi 80 xaw ma ñaar doomu aadama 83 doomu jàmbur mu ray leen ci ay caaxaanam loolu doyul Macky Sall 18 millions Sénégal yëpp mu tër rendi leen ndax rendi leen weesuwul xam nga dégg ngeen fi barki dem mu ñu ne Sénégal am na bor boo xam ne suñuy liir yi mujj man comme man par exemple man sama doom bu judd bu war a judd nii nekk liir moom am na boru 1 million bu mu war a fay te kooku ñëwagul léegi yow imagine toi yow man am naa bor
sama doom buy ñëw am na boru 1 million bu mu war a fay te ñëwagul yow mii di ma seetaan am nga boru 1 million boo war a fay amal nga ko France ak ñeneen say doom noonu say sët noonu maanaam Macky Sall lépp ay million ba lebaale sama doom man ci sama doom joo xam ne yëgul tiddu yow mu lépp ci sa turu doom ay millions yoo xam ne dañ ko war a fay bu am na ci bor yoo xam ne dem na fii ak 40 ans ci kanam nga xam ne yow xale dina fi judd ba nekk muskalaaf di fay bor boobu te Macky Sall lekk na xaalis booba xaalis bi kooku war a fay kooku nga xam juddoogul xaalis bi muy fay noonu Macky Sall lekk na ko Macky Sall moom mooy kan moom ndayam moo gën suñu ndey wala baayam moo gën suñu baay ba mu lekk safurlaa sax garaaw quoi garaaw ba mu lekk suñu xaalis après mu dem tëdd Maroc nga naan ñu yow kooku gëmoo ne dinañ ko indi fii kooku buñ ko indiwul ñun man Sonko ak Diomaye moom buñ ko indiwul man xoolal man loolu laa leen sasuma leen lenn sasuma leen ndox sasuma leen courant li ma leen sas mooy nañ ma indil Macky Sall fii xam nga yemale fii vidéo fii laa xay yemale damay couper affaire waaye nag sama gaay bu loolu yëpp weesoo kii nag suñu benn mbokk jullit la boo xamante ne nii yàlla daf ko teg nattu mu doon koo xam ne dafa am feebar bu yéeme boo xam ne image yi doy na waar benn peeru doy waar goo xam ne damay ragal sax dugal ko ci YouTube supprimer vidéo bi te li ëpp solo du may dugal ay image yi YouTube di ko supprimer waat mais li ëpp solo mooy ma jàllale message bi pour ngeen xam ne am na benn mbokk jullit boo xam ne am na ay jafe-jafe yu métti ci wàllu wér-gi-yaramam te soxla ndimbal nag yaakaar ci suñu jëmm ji te ñun tamit yàlla lañ ci yaakaar ak yéen ñii di ñu seetaan xam naa ne sax yu mel ni taamoo leen di gis ma koy def waaye nag comme nit ku la yaakaar ñëw ci yow pour nga sàkkul ko ndimbal li nga man du lenn lu dul jàllale message am pour képp koo xamante ne ni bëgg nga koo dimbali ci sa yéene ak sa doole fu mu toll nga dimbali ko ngir mu mën a faj jàngoro jooju nga xamante ne ni moo nekk si moom numéro bii nag mooy numéro bi nga xamante ne ni képp ko am loo ko bëgg a yónnee mën nga kaa yónnee ci numéro bii du sama numéro nag pour muy leer waaye ay mbokkam yi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy faj te xëy na néew doole wala lott ci faj ko ndax feebar ba ko dal ñoom ñoo ma jox numéro bi ngir ma jàllale ko képp ko am loo ko bëgg a dimbalee mën nga koo jaarale si numéro boobu noonu incha allahu rabbi di wax ne lu ci waaye man rek noo ko ci dimbali parce que doomu aadama moom feebar ak wér ñoo ànd waaye nag feebaram moom image yi yéeme ne wax dëgg yàlla bëggoon naa ko wone fii ndax sénégalais preuve la bëgg te man xëy na kenn xamewuma ci ay caaxaan moo tax sax mu bañ a wone yenn image yi mais li ma leen bëgg a xamal daal mooy soxla na ko lool te képp ku ko si mën a dimbali nga dimbali ko jërë ngeen jëf sama gaay wa sallallahu taala secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat dàmpamu
waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz